yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ab ren lu mu jan ren jan na ko ci suuf Antoine Diome doyul gaañi observateur moo ko bind ba wax ñu ne ñi mu doyul ñoo di ñu fare ci ku jëg politique yi ubbil yéenekaay bi opposition bi ci réew mi li ñu jàpp ci paluk Antoine Félix Abdoulaye Diome moo di yadu état bi gàddu ngir di ko rëqenti gi opposant yi ginnaaw Karim Wade Khalifa Ababacar Sall ministre intérieur di Antoine Diome mi ngi ci tànki Ousmane Sonko ngir bañ bukki bi mattaate matt leen l'observateur ne nañu moo waral ba opposition bi sàkku ñu booloo àndandoo xeex Antoine Félix Diome ngir mu jugee ca bopp ministère intérieur ndax nee nañu tuuni ak ni ñu ko xamee fële lay falang yoon ak loi di dox ci bëgg-bëggi Macky Sall enquête dina kay nañu ba muy nekk ca parquet ba taarkal rek la doon dégg waaye bi ñu ko takkalee ndombal tànku ministre de l'intérieur ak léegi daanaka jéego bu mu teg rek dégg na ci accam doxalinu politique kat la ñuy ragal mu yore ko ci doxalinu ñu ko jiitu ca bopp ministère de l'intérieur ki mu mujjee giita ngaasal di Ousmane Sonko moo ko partem di parti Pastef seeni mbir la Vox Populi xëy di waxtaane ba xamal ñu ne koppar yi ñuy kusumtaatu mu di levée de fonds ci seen nemeeku tour bi koppar yooyee coow lang ciy gën di yokk Ibrahima Sène bu PIT jàpp ci journal bi ne waa parti Pastef seen xaalis bi ñuy wax luusa nga ca Abdoulaye Wilane bu parti socialiste nañu ñoom Ousmane Sonko li ñuy def aw lay la rek ngir bëgg a justifier xaalis bu ñu yor te mënuñu wax nit ñi fan lañu ko jëmee ci jamono joojee yéenekaay bi nee nañu ñooñu Khalifa Sall yi di waa taxawu Dakar li ñuy ñaawlu moo di li Macky Sall bëgg a instrumentaliser loi bi ngir bëgg a am aw lay wu mu jaare ba tas Pastef borom Pastef di Ousmane Sonko ndax du Macky Sall moo koy may bës journal Le Témoin mooy laaj bi li mu bëgg a xam moo di ndax du Macky Sall mooy agent marketing bu Ousmane Sonko ndax 2016 ak léegi moom Macky Sall jugul ci di defal Ousmane Sonko promotion professeur Moussa Diaw bu université Gaston Berger ba ca Ndar moom dafa jàpp ne coow li Macky Sall mënoon na ko moytu ndax jur na ci réew mi débat bu amul benn farata li mooy wax ci financement parti politique yi ci réew mi journal Le Quotidien xëy na di ca wax ubbil yéenekaay bi ponk boobee yéenekaay bi nee nañu bokk na ci liñ doon waxtaane ci dialogue politique bi ndeem si yàlla général Mamadou Niang jiite woon am na ca sax ab sous-commission ad hoc bu ñu ko dénkoon Cheikh Aliou Ndiaye moo ko jiite woon la ñu liggéey ci wàllu financement parti politique yi tënkoon nañu ko ci rapport ba jébal ko njiit réew mi Macky Sall moom Macky Sall ak Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf Walf Quotidien jàpp na ne dañoo lajj ci taxawaay bi ñu waroon a am ci financement parti politique yi ci réew mi fichier électoral bi ci réew mi cabinet ERA gi ko war a càmbar source waa nee nañu tànn nañu juróom-ñeenti experts yi ñu ci war a àndal juróomi évaluateur lañu ak ñeenti auditeur tey jii ci talaata ji ci lañ leen war a xamale ak opposition bi ay doomi Guinée ay doomi Bénin ak i doomi Belgique ñoo ca nekk weeru janvier wi ñu nekk ci fukki fan yaak juróom yu mujjee ci la ñu war a tàmbalee seenub liggéeyub Idrissa Seck ca conseil économique social ak environnemental La Tribune nee nañu tàmbali naa we xatt ñooñu Aminata Touré yamu fa bàyyi ne ñu bari ci ñoom dañoo bloqué seenub salaire ba tax ñu tëgg seen gémmiñ di yëgloo ñooñu Aminata Touré yi yamuñu ci ndax nee nañu moytu gi ñu leen di moytu ca kër ga bokk na ci li leen gën a soof lii bëgg a soof ña ca nekk Sud Quotidien nee nañu moo di mbirum hydraulique rural gi mu di ndox mi ci dëkki kaw yi ne réforme gi ñu ci def ba jël forage yi dénk ko ay entreprise privée la ñu gis ne dafa gën a yokk problème yi problème ba woon ca kees mu di mbirum dem si yàlla xoose Christine Thielmas doomi Bels bi jëkkëru sénégalais faatoon ba suuloon ko ci àllub Dakar Mbay ba journal L'Observateur xëy nañuy wax leneen ci mbiri tubaab bi moo di laata muy sëy ak doomu Sénégal bi ko rey am na beneen doomu Côte d'Ivoire bu mu doon sëyal ay duma moo ko jëlee woon ca sëy ba ay dóor ci couple la Sénégal xëy nañu ci yeggee xibaar bu doy waar jëlal xët mu njëkk journal bi Ami Ndiaye yéenekaay bi nee nañu aw faram la seeti woon faroo bëggoon koo dóor mu tëbee 3e étage ngir rëcc. www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.